Allez, Ken Gawlo, merci ci sa teewaay bi. Est-ce que mën nga wax nga xam ne absence Coumba la Diva pendant 3 années au Sénégal? Salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu bu baax aussi teewaay bi fi teew yëpp fans yeeg am di jàmm yeeg ñëpp ñu sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Amath Diagne, qui est l'adjoint au chef d'orchestre Diagne, retenu. Amath, vous nous dites comment est-ce que vous avez vécu l'absence de la Diva pendant 3 années? defe naa ni Coumba Gawlo ñun ay fansam li ñu dundee absence ñëpp xam nañ ko àdduna yëpp xam nañ ko donc mu nekkoon loo xamante ne dëgg yàlla lu metti ci ñun la ñun ay fansam ndax ñun xamuñu ku dul la Diva te bëgguñu aussi ku dul la Diva ñun jàmm rek la ñuy yëngu donc bi mu amee yenn complication yi jaaxle woon nañu lool mais nag sant suñu borom. su ma yegsee xol yëpp ne bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol. dugg nag yëga ko fay yee na ma sagal daal. sunu Gawlo yegsi na dina neex dina yëngoo Gawlo woote na dina neex dina yëngoo.
ñaanal sa inshallah yal na yàlla gën laa kaweel inshallah yal na yàlla gën a kaweel kontaan nañ vraiment kontaan nañ loolu inshallah Aline, Evelyne, Léontine, Valentine, Jean-Claude, Jean-Jacques, Jean-Paul, Jean-Pierre, Moustapha, Khalifa, Falilou, Saliou, Santonale, gërëm naa leen, yéen ñépp jërë ngeen jëf, yéen ñépp jërë ngeen jëf. Dara umpuma ci seede yu rafet yi ngeen may seedeel fépp fu ngeen mënoone naan dafa am jom dafa bëgg boppam bëgg ay bokkam fonk liggéeyam sama baay booyi sama yaay booyi sama maam booyi sama tante yi sama jigéen ñi fàttewuma sama góor ñi jugu leen ci di ma sargal di ma bége jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Toute souriante, elle nous apporte beaucoup de bonheur et de joie. Et nous déglu Aïda Coulibaly. Gawlo laadi masaya bedi ma Gawlo imamen Gawlo mo mako def Gawlo wala personnalité Gawlo moo ma ko def dignité ak maanute Gawlo moo ma ko def wala sool waa mën a way si Gawlo laa ko jànge wallahi Gawlo barikade bi la wax alhamdulillahi rabbil alamin. waaw salaamaaleykum Clédor salaamaaleykum ñi nga xam ne nii ñoo ñuy déglu maa ngi sant yàlla bu baax gannaaw ba ma dellu see fii tey sama kër vraiment je suis très émue très émue parce que je m'attendais pas à tout ça moi je venais rek dama ne woon naa ñëw seet si sama bureau de manière très sobre et puis je vois que vraiment def ngeen seen yéen ñëpp mobilisation maa ngi leen di gërëm di leen sant gannaaw ba ma sant yàlla sunu boroom sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur sant leen yéen bu baax jërëjëf. jërëjëf FEM FM vraiment maa ngi gërëm personnel u Go Média yëpp di gërëm personnel FEM FM di leen sant yéen ñëpp ci seen taxawaay di gërëm samay musiciens man mën naa ni fii sama famille ñoo fi nekk. samay doom samay rakk samay xarit ñoom ñëpp mama lañ may wax Maymuna Bintu Rémi Karim Jigal Amadou Ly monsieur Samb Boubacar ndax moom dama ko rus ba duma ko sax woowee turam ndax moom mooy doyen kër gi te gis naa ni il était très ému c'est la première fois que je vois ces larmes xam naa ne émotion bi la ngeen kër gi su ngeen ko bàyyi woon mu daanu ndax nit mënul sa kanam mën sa gannaaw mais c'est parce que yéen a téye yéen waa FEM FM seen rajo la voilà jërëjëf ak fans yi ak ñëpp jërëjëf waaw nag yaay booy dañ ne feccam liir bu neexee rek yaay jaate jàpp dañ cee jàpp moo tax kër gi daal jërëjëf waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp waa kay merci beaucoup ñu bàyyi la donc waaw nga continuer saafonte aussi ak waa kër gi ak waa orchestre bi ak force
sama gawlo ak jongama ak rafet sama gawlo ak jongama ak rafet ni ko ak jongama ak rafet sama gawlo ak jongama ak rafet dafa feebar mu dem par ay weer événement jot mu tax ay musiciens boo def dem kenn doo toppee di kon ñun góor yow yaa gore yaa gore yaay nit ku baax yaay nit ku sincère yow yaay nit ku dëggu yaay nit ku gëm yàlla ni ki feebar te wecc tam mu ne di kay dama ko joxe sa gëm yàlla bu ñàkk gëm yàlla def loolu yàlla ñëpp ñu lay gërëm daal yàlla nga am jàmm ak salaam amiin salaamaaleykum aleykum salaam kenn di sant bu baax suñu Diva ko wax ne namoon nañu la ñu ngi lay sant bu baax Gawlo da wax ne alhamdulilah bi ab cant la rek ndog mënul ñàkk waaye ñun xamoon nañ ne day jóg maa ngi leen di remercier gis naa seen cofeel seen dévouement seen engagement seen fidélité sans faille vous êtes des vrais inconditionnels Gawlo waaye yow Coumba dañ lay ñaanal yàlla projet yi nga xamante ne entamé nga ko yàlla na ci suñu borom gën a teg la yàlla na la yàlla dëgëral gën a yàgg gën a wër barke Serigne Saliou nous on t'aime très fort te toujours dañuy nekk sa côté macha allah jërë ngeen jëf yéen ñëpp merci beaucoup grande sœur amiin samay collaborateur ñoom vraiment gis ngeen émotion bi bëri na ndax ma ne damay ñëw vraiment seen administrateur délégué mu di moom mu di tonton Sam Papa Boubacar dama ne je veux quelque chose de sobre parce que defaguma benn apparition publique et puis maa ngi nekk convalescence donc dama bëgg apparition sobre mais terewul vraiment ngeen def mobilisation bi nekk na loo xamante ne nii lu ma touché la lu sori ci sama xol la lu rëy ci man la même bu mobilisation bi amul woon sax le fait que ma fekk leen ci kër gi rek lu rëy sama xol la parce que vraiment mën naa ni yéen a téye kër gi yéen waa Gawlo Média man téyewu ma ko même bu fekkee à distance xëy na léeg-léeg ma aidé leen accompagner leen mën naa ni yéen a téye kër gi ndax kenn ku ci nekk mooy jug këram suba teel ñëw liggéey bi kon tey bu kër gi tëjul defe naa ni wax dëgg yàlla gannaaw yàlla suñu boroom seen njàmbaar la seen jom seen Pastef ak seen engagement mais Gawlo Média moom famille la boo xam ne nii yéen a ko dundal yéen a ko téye yéen a ko liggéey parce que su ngeen yambaroon rek vraiment kër gi daanu su ngeen nekkoon ñu laxistam xam naa bu ma ñëwee du ma fi fekk li ma fi fekk mais c'est parce que vous avez donné plus que le meilleur de vous-même jusqu'à des heures indues assez régulièrement vous êtes tout le temps là et Dieu sait que je suis une personne extrêmement exigeante même dans la maladie je travaille parce que toute ma vie moi j'ai appris qu'à travailler je sais pas faire autre chose voilà ce qui fait que c'est pas facile mais terewul yéen a ngi jàpp kon maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen feddali sama coloré mais aussi faire une mention spéciale à tonton Papa Boubacar Samb le feddali sama reconnaissance tonton ndax yow loolu papa rek nga joué li ma la sama papa dénkee ma am fukki at ak ñeent ba tey yaa ngi joué rôle bi yaa ngi koy taxawee jërëjëf taxawaay. Je voudrais aussi delloo njukkal samay musiciens je suis très émue. non c'est normal sa xol dong la yàlla fay xool kese la yàlla fay
boo nekk say musiciens naka say fans yëg leen yëg-yëg bi moo indi lii yëg-yëg kese moo indi lii lépp ah waaye naka say musiciens faale woo leen naka say fans faale woo leen boo demee ngiro kese yow war nga yee ñu bëri ah ci àdduna bi tey nawle war nga leen yee ah gërëm samay musiciens yi xam naa dinañ ma ni bu ma gërëm sax mais merci moom dafa nekk lu ndaw loo xam ne nii kutewul dara vraiment j'étais très très émue bu ma leen gisee ndax bu ñuy seet ñu goree defe naa ni yéen a gore de man defuma dara léeg-léeg ngeen waxee ngeen ni boo toogoon fukki at sax ñun dañuy toog di la xaar kon vraiment yéen jërëjëf et puis ngeen wane ko mobiliser wu defal ma hommage yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne ça m'a beaucoup touché et je vous remercie beaucoup pour ça seen coloré mais di ngeen xam ne gor ngeen ko seqal yor ngeen ko seqal te di ngeen ko xam li ci kanam mooy dàq jërëjëf ci seen taxawaay pour finir je voudrais vraiment remercier ou en tout cas témoigner toute ma reconnaissance à mon fan club ñu may woowee les Gawlo Gawlo yéen moom yéenay Gawlo Gawlo yi ndax kenn Gawlo ak ñi nga xamante ni ñëpp ça sës ci moom vraiment merci. merci bon y a une collation ala jajonji munagirila wallahi suni fale bebe munagirila Gawlo yamuta betende anteri kuna kela mansayala menyombulo Gawlo suni fale bebe jalali fale bebe Gawlo wala jalalu kafo marisajo sagale marisajo ñepp kontaan suma yegsee xol yépp ne bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni galaas seen Gawlo yegsi na